but to the sky. Kulmane sanderai sudiyo gai waktu dikenal.
Ismaila Chef, Chimney, Asumay mo'y Asumay mo'y Gini ko de malam na sama kule mocha sigulapay Mapali kumadama mama Mtobi mwanetu amoyama Mojigelo momo Mojigelo seyina alunsa Kompikaga ya Diluguri malam na sama kule mocha sigulapay Kotama asumay Mana koko da ngay def saw xam nga lu tax nit nag kenn du ko rek nit bés kii ba dee léegi muy Astou Mbaye kooku defal na ma lu ne wat na ma lu ne jàpp leen ko ko jàppale da ngeen ko dimbale xale bu mën di def la d'accord xale bu am lu baax la da ngeen ko téye da ngeen ko muur da ngeen ko ëmb inshallah xale bu mën lu baax la jiri bu ne bala be sama kuli ba ta sigana ma bali kuma na ma imama mari tu ane ya jiri bu ne bala be sama shiri toma ya yu ala asmai jiri
Yeah.
ba ci porte bi rek ñu am lumière bu doy. waaw. Bien, merci. Ça va bien. waaw ok ok c'est bon. fii baax na fii baax na. waaw fii baax na c'est bon. c'est bon. waaw waaw Tulaat ok c'est bon. Ça va papa namoon naa la maa ngi fi. Ba yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm. Maa kenn tawatul. Ba mere woo ma. Non non jamais. Ah, ça fait longtemps que gisante wuñu. Non jamais waaye sama xel jamais. nga ci yow dégg nga. Jamais. maa ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm. Merci beaucoup. gudd fan ak wér. Merci. jàmm bi sax. Merci. Yàlla taxawu la. Amiin. dëgëral sa taxawaay. Aïcha boo leen paree on peut y aller ah. ñu ngi noonu ñu dem. Aïcha. ñoo ngi nuyu bu baax a baax di leen ziar am mbégte kontaan bu baax a baax ñoo ngi fii si Grand Théâtre fekk nga xam ne moo nekk Wally Ballago Seck di kii le numéro de la musique sénégalaise dana waxtaan ak moom si nga xam ne nii liggéey bi nga xam ne def la ko temps yii yëpp muy def bu baax a baax Sénégal asalaamaaleykum Wally ñu ngi nuyu bu baax di leen ziar. maa ngi lay siyaar maa ngi lay fay. yaa ngi sant.
ah waaw non naar la maye tey ça c'est exceptionnel. dafa mel ni dafa am maamu naan nag. waaw dafa mel ni dafa maamu naar. waaw yàlla baax na. mais tey fi nga génn inspiration bi. parce que lii c'est très rare mais c'est très joli. ah merci beaucoup comme dellu naa Ndar maa nga ca xeej. yaa nga Ndar waaw maa nga ca xeej. alors li ñu gis temps yii yëpp nga génne ko Barki Demba Ndiaye nga daal di koy tuddee On It. mu daal di ñëw Sénégal daal di def lëmbee bu am solo. mu mel ni la renaissance de Wally Ballago Seck dañu gis li nga xam ne moom moo nekk live boobu la live performance. waay su premier mot gannaaw ba live bi génnee def tool bu baax a baax Sénégal waxuma la àddina bi yëpp laay wax sax. waaw alhamdulilah wax naa ko ak Mass léegi c'était le but dañu bëggoon ñëpp kontaan alhamdulilah biñ ko recevoir ak contentement maa ngi ci am contentement bu baax a baax di wax mention spéciale à Amady Badiane équipe bi yëpp vraiment képp ku ci mës a teg sa baram rek ñu lay sant di la gërëm waaw. Quel était l'objectif de cette performance là live performance la mu nekkoon li nga xam ne moo nekk. C'était juste ça, faire plaisir aux Sénégalais et à tous les Faramareen ku ne xam ne ni ça fait longtemps y a pas eu de mouvement et on voulait def dara génn xol yi kontaan ñëpp bëgg. C'était ça le but en fait. d'accord au fait nee nañu li nga xam ne moom moo ci live bi On It bi projet la projet une partie la ñu daal di génnee on a sorti une partie mu def tollé au niveau international est-ce que xaaroon ngeen attente bi. ah ouais si c'était bien préparé. Ouais. Déjà projet la moom suivi d'ailleurs cause pour laquelle suivi bi moo nekk le 25. xool nañu suivi bi suñ ko bëggee teg du fi xaj. La logistique qu'il nous faut prendra minimum 1 mois 10 jours rien que pour la scène. Sans compter yeneen décors yi donc on a préféré génne On It bi. def affiche grand théâtre. Esplanade sans def ci date. soo xoolee affiche bi amul date. donc c'est fait exprès. La date sera communiquée inchallah bientôt. Sera communiquée donc ñu gis scène ba tey ci On It bi on a vu un autre Wally Ballago Seck ci beneen facette parce que nit ki bi mu defee la déclaration ñu bëri ñu ngi naan peut-être te wax ci politique bi. gis nañu actualité actuelle du pays peut-être bu génnee ci lay wax mu ñëw génn fii non seulement dafa génn waaye mu ñëwaat ci beneen fànn ci beneen façon musicale ñëpp jooy. alhamdulilah loolu noonu la laa ko bëggee woon noonu da laa ko bëggee woon wax dëgg yàlla donc comme alhamdulilah comme yàq waxee ngeen ko nii rek kon gëm naa ni am na. préparatifs yi c'était difficile les répétitions yi est-ce que métti woon na mise en scène yi est-ce que parfois amuloon tension et consort parce que lii vous l'avez réussi vraiment. non travail d'équipe la woon. rien que plateau bi rek defe naa teg nañ ko ci 20 jours. Répétition yi def na presque 1 mois. donc noonu la c'est ça le but en fait loolu la ñu bëggoon rek mu nice mais sérieusement parlant ma delluwaat di ko wax nit ku nekk waaw góor la bëgg. ñi ma ci àndal maa ngi leen di wax waaw góor. ñëpp ñu ci jàpp maa ngi leen di wax waaw góor mais mention spéciale encore une fois à Amady Badiane. le 25 ñëpp a ngi koy waaj. attente ban la Sénégalais mën a xaaree ci Wally Ballago Seck. c'est comme je viens de vous le dire le 25 moo doon deuxième partie. On It bi pousse nañ ko la date vous sera communiquée inchallah. pourquoi pousse boobu est-ce que dafa nekk loo xam ne c'est technique wala ngeen toog ba saa nga xam ne que am na leen lu xew si pourquoi ngeen changer date boobu la. alors rien que pour faire la scène le montage va nous prendre 1 mois 10 jours. est-ce que Wally Ballago su gaawee ba gaaw 1 mois 10 jours on n'y peut rien loolu la logistique bi la décors yi on avait commandé certaines choses waroon egsi pour def yenn décors yi malheureusement navire moom te mënu ko moom egsiwul te li ma la wax rek bëgguma baar bi aju dama bëgg mu tukki. est-ce que Wally Ballago Seck xam na maanaam dayoo wala li muy représenté ci musique sénégalaise ba le temps mu toogoon ay quelques mois xaw a def mu nekk. surtout fin d'année bi ñëpp xaaroon nañ ko. mu génnaat man est-ce que xam nga bu baax a baax lu muy représenté ci musique sénégalaise. boo toogee quelques jours wala quelques mois. génnoo defoo dara. showbiz musique sénégalaise mel ni ku daal di noppi nalaw te boo génnee mu defaat it est-ce que xam nga bu baax lu muy représenté musique sénégalaise. xam koo tax ngeen tiim ma ni. xam koo tax ñu taxaw fii. xam koo tax ñu koy defee niñ ko war a defee. c'est-à-dire que aussi loo gis dafa am temps ku ne musique am na temps lépp am na temps et on peut pas être là tout le temps
man musique moom moo ko man kese xam nga dafa ko bokk samay nawle samay naataango ku ci de jàpp fii kii jàpp fii kii jàpp fële donc Wally moom fi mu nekk mi ngi fa ba léegi day ñaan yàlla di yokku waaye gisaguñu Wally bu dellu ginnaaw parce que xam maa dégg sa doy na sama papa dafa sonn question maa dégg sa benn duo waaw peut-être ay rumeur la xaw ma waaw ak ki nga xam ne juste de la soirée et on est foo ko déggee ah dégg naa ko de fan nga ko déggee ah da topp samay bagage rek D'accord. ah yàlla baax na D'accord. Pour la soirée d'aujourd'hui, on a vu des images sur le net yuy wane ne il a vraiment appuyé ñi nga xam ne tey ñoom ñoo xewle di nawle yi ci li nga xam ne moom moo di sonorisation ci li nga xam ne moo di ay moyens ci li nga xam ne moom moo di beaucoup ci li nga xam ne moo di préparatif te moom waxu ko communiqué wuñu ko donc loolu c'est à saluer vraiment oui oui oui. ci préparatif le 25 avril. wax na ko Mass absenté nga. vas-y vas-y. wax na ko le 25 avril li nga diggoon ak say fans ndax yaa ngi ci ba léegi. waaw man maa leen wax le 25 avril avril bu jotee ma lakk dëkk dëkk bi dina yëngu. waaw dina yëngu mais nag li ma waxaat encore ma répété ko li ma ci bëgg a def dama koy defee ak suma taayu bakkan. incha allah social bi. parce que dama bëgg mu extraordinaire. yàgg naa leen woo muy extraordinaire. mais bi yoon dama bëgg mu splendide mu nekk loo xamante ni c'est vraiment énormissime c'est quelque chose boo xamante ne dañ ko waxtaanee ay ati at. bu soobee yàlla. waaw donc social bi. waaw may ko sama doom la may ko sama doom. social bi papa ñu gis ne appui bi nga jàppale li nga xam ne moo di nawle yi mënoon na la ci bañ a fekk vraiment mais gis nañu ne da nga dem à fond gis nañu ne da nga dem à xol parce que fi mu ne nii li ngi mën nañ ne guddi gi tey buñ nee réussir na Wally Ballago Seck la. waaw alhamdulilah parce que Ismaïla Mbaye Modou Mbaye su may nawle lañu. yàlla moo dogal loolu te nit ki mën na may alalam may temps may dooleem li ma leen mën a jàppale mooy lii man waykat laa ne leen dem leen wut fu ngeen tëggee ma tëgg leen fayeeku ma leen dara dinaa di matériel dinaa jàpp ci ticket yi dinaa ñëw woy laaju ma leen 1000 francs pare dem loolu laa leen mën defal te ñi ma ko defal mérité nañ ko nit ku nekk li ngay mayee su ma sañoon bu ñëwee sama kër dama yëkkati des dizaines de millions may leen waaye ku nekk xam nañu dëkk bi dafa sàmmara mooy may leen sama baat bi. Aïcha merci beaucoup. merci les gars merci gars arrière leen. waaw mais tey bésu nawle yi. waaw nga sañse def nii. Baye Modou moo fi jaar de. Baye Modou man. ca Grand Dakar boobu. ndeysaan. Baye Modou bu baax ni moo la sañseel. moo def lii. alors tey noo gisee bés bi Wally ñëw na. dëggal sénégalais yi nawle yi woote nga ñëw. ajaratu Kiné Lam ñëw toog fii. Kiné Lam waaw. macha allah li may wax rek jàmm daal lii rek mooy jàmm. lii rek ay jàmm de. barke sëñ Tuubaa maa la ko wax. waaw. yàlla na jàmm yàgg. mais bëgg naa nag nga nuyul ma bu baax a baax sa xarit yi nga xam ne dañ lay seetaan ci Trace 221. waaw sama xarit yi nag man maa ngi nuyu ñëpp. waaw di delloo nuyoo bi sama jigéen Kati Diouf a ñoo ko bàyyi. waaye nit ku Kati baax moom miin na fi moom. waaw sama xarit bi waaye bu ma jugee foofu di nuyu nag Jatara Maña. ndeysaan Jatara borom mboto yi. ndeysaan borom Sabadola. ndeysaan nit ku baax. ndeysaan waaye nag Birima Ndiaye borom Montréal borom Canada. di nuyu famille Ndiaye yéen képp nag. macha allah bàyyiwuma kenn. macha allah waaw Abdou Ndiaye borom aéroport mbokkum yaayu Abou Gueye bu ma limee rek damay jum. waaye nag Viviane si dindu. kooku xamal tax ma koy nuyu. waaw kooku mooy sama patron. di ko baax. kon léegi moom yéen a yor buzz Espagne. waaw ba pare vidéo yi wër na fépp am na. mais ba pare sañse. waaw bilaay Viviane dafa sañse. nee naa ko tax nga maa bëgg 2 couleurs. barke sëñ Doa. bu la big ak bu la. waaw ak beneen bu la ma bu la siyal ba xaw ma lu mu doon loolu. kenn xamul lan la.